salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax voilà siyaara na leen joxale seen wàccuwaay baax ñëwaat nañ ci suñu thème bi nga xamante ne mën nañu développer muy la DeFi et ses principes métriques. Donc tey ñu ngi ci dixième vidéo. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi aussi. bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la, abonneel, activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. nga xam ni kay nattee la technologie bi nekk si ginnaaw DeFi mooy évaluer la technologie de la DeFi. Donc technologie bi nga xamante ni dafa tourner aux alentours de benn projet bu nekk ci DeFi, donc moom dafa jar a vérifier. Donc bokk na ci liñ moom parce que moom mooy wane li nga xamante ni mooy sa viabilité ak aussi son efficacité. Donc efficacité bi ak li nga xamante ni mooy gis-gis bi nga xamante ni am na ko aux alentours de li nga xamante ni mooy projet boobu noonu. loolu les aspects yi nga xamante ni moom bokk na ci li ñuy considérer mooy la blockchain, maanaam projet bi ci ban blockchain la reposé wu. loolu aussi c'est vraiment très important, maanaam ci ban blockchain lañ créé projet boobu noonu, loolu c'est très important. bu nekkee blockchain Ethereum par exemple, c'est un choix populaire boo xam ne ñu bari ñuy def ci li nga xamante ni mooy ay projet ñu bari dañuy def ci li nga xamante ni dañ koy tënk ci blockchain Ethereum, offrant une infrastructure robuste, day joxe li nga xamante mooy ndëgërlaay boo xamante ni projet bi da siy wéeru, établi par les applications DeFi. moom it aussi mën nga utiliser li nga xamante mooy des applications de la DeFi yoo xam ne sukkandiku si li nga xamante mooy la blockchain Ethereum. Les blockchains de couche de niveau 1 xam naa ko expliqué lan mooy blockchain couche niveau 1 niveau 0 niveau 2 yooyu yëpp naa ko expliqué ci vidéo yi ñu ba ngeen comprendre. lépp loo xam ne mooy les blockchains de couche 2 ñoom sont appareils, ñoom dañoo ñëw pour li nga xamante ni pour andi ay alternatives yoo xam ne dafay am njariñ te du aussi day am njeexital ci li nga xamante ni mooy les applications de la finance, les applications de la DeFi ak aussi sa façon évolutive. Voilà ñëpp képp koo xam ne mooy investisseur boo xamante ni da ngaa bëgg am li nga xamante ni mooy les tokens de la DeFi, ñoom dañoo war a peser li nga xamante ni mooy le pour et le contre de la blockchain sous-jacent afin de prendre une décision éclairée. waaw dañoo war a poser li nga xamante ni mooy la question du pour wala contre ci nga xamante ni mooy blockchain bi nga xamante ni si lañ liggéeyee projet bi pour nga xam carrément noo si doxee pour nga am décision boo xam ne day leer nañ ci bët mën ci engagé wu en toute transparence. mooy les contrat intelligent boobu tamit naa si def thème bu yaatoo ngeen mën ko comprendre bi nga xamante ni day moo xam ne moom mooy alimenter projet bi. waaw le plus souvent day am ay failles yoo xam ne les arnaqueurs mën nañ cee dugg ba vider li nga xamante ni mooy compte yooyu. il va falloir faire très attention ci côté boobu noonu. ngay dugg ci li nga xamante ni mooy benn projet da ngaa war a lijjanti blockchain bi nga xamante ni ci lañ ko tënkee nga xam le pour et le contre pour mën cee dugg carrément pour xam carrément li nga xamante ni mooy les nga vérifier li nga xam ne mooy les smart contrats yi nga xamante ni moom mooy alimenter projet bi. ba xam amul faille nga vérifier tout ça là pour mën a xam carrément nan lay mën a doxee ci projet bi. loolu aussi c'est très important, mooy la technologie autour du projet de la DeFi. Un autre aspect bokk na si un aspect crucial, c'est l'évolution des smart contracts qui alimentent le projet de la DeFi. mooy smart contracts yi ma wax mooy les contrats intelligents yi nga xam te moom la ñuy tënk ci projet bi nga xam ne moom mooy alimenter li nga xamante ni mooy projet boobu noonu nekk ci la DeFi. donc sont les contrats yoo xam ne c'est auto exécutable, ñoom amul kenn ku leen di manipuler wala yooyu, ñoom c'est lépp c'est autonome, ñoom ñooy doxal seen bopp contrat yooyu noonu. sur la blockchain donc les termes de l'accord sont directement écrits dans le code. donc il va falloir juste nga xam niñ codé li nga xamante ni mooy ces smart contrat pour nga xam carrément nan lay doxee yooyu yëpp. loolu c'est vraiment très important à vérifier. day baax carrément équipe bi nekk ci ginnaaw di def li nga xamante ni mooy les di auditer li nga xamante ni mooy les smart contrats pour xam carrément yan défaillance la smart contrat bi am ak lépp mooy li ma la expliqué sànq ne acteurs yi mën nañoo profiter ci li nga xam ne mooy les smart contrats pour mën a vider pour mën a jot ci li nga xam ne mooy seen crypto-monnaie. il va falloir nag faire très attention ci loolu noonu parce que équipe boo xam te ni nekkul day def ay audit régulière pour vérifier li nga xam te mooy ces smart contrats xam ne équipe bi amuñ yaakaar ci projet bi. donc il va falloir faire très attention parce que kooku bëgg leen projet. donc attention aussi ñu wax ci benn affaire mooy audit bi garantiwul li nga xam ne mooy sa sécurité de ces protocoles là. nekk da ngay gis ne protocole bi am na audit rek nga ne carrément lii am na sécurité naa si dugg sama xaalis non. voilà donc elle permet au token d'être facilement transféré. L'interopérabilité day permettre application décentralisée di mën a lëkkaloo seen biir di mën a envoyante xaalis di mën a joxante xaalis di mën a defante ay trade ay tout ça là. donc bépp application boo xam ne c'est interopérable moom xam nga ne carrément kii moom mën nga c'est vraiment très important sur le monde de la DeFi. donc voilà il va falloir vérifier ces tokens là est-ce que sont interopérables avant que si dugal sa xaalis, c'est vraiment très important. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee
abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ne nii mooy expérience yi nga xamante ne nii jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.